billaahi wallaahi mbindeef mënta fay Serigne Saliou amul kum mën a doon laa wax du tay du ëllëg kenn mënta fay Serigne Saliou. alhamdulilah bisimilah jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki daara ji ñu ngi leen di siyaar bu baax. ñu jiital ci siyaar bi ak nuyu monsieur Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te du wér. di ko ñaanal Papa Goudou moom mi fi nekkal sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom doon ko fee yàgg loolu ak suñu kilifa yi bàyyi ma dee la Ndiaye bàyyi ak waa ko bépp taalibe yëpp jëwriñu liggéey bi sëriñ Jaga bàyyi njagaloo ak suñu mbokki taalibe yi nekk ci barab bi suñu si tuddee Cheikh Jëmbe rek bu yóbbaale ñëpp ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi nga xam ni bàyyi ma dee la moo wax ñu jàllale ko rek ci liggéey bi ndax lii ñu def fii ci barab bi muy daayira bi nga xam ne moo nekk ci barab bi incha allah bi ànd ko seeni doom ak seeni sët yi ku fi ñëw boo muy dul ñëpp koy xam wala ni ëpp ci mbooloo bi daf koy xam ñoom ñoo waroon jël ay kàddu di soññee ak di sant loolu la ma wax mu ne ak cant rek la lan ci am ci kàddu ak soññee sant gi nag mooy lii leen waroon fu mu toll di jóg seen njaboot yi di sol ay yére yu di dem ci bërëb yu di liggéey seen bi nga xam ne ñoom seen lépp moom lañ ko jox waaye li mel ni dañ cee ñëw doole lool waaye buñ génnee ci mbedd bi rek ngeen for leen loolu ñu bëggoon si ñoom te waroon koo def mu jafe leen loolu ngeen defal leen ko te loolu ngeen ko defal waa dëkk bépp koñ beeg gox beeg foofu na jëm rek ña fa nekk di ay murit seen njaboot gépp ñu tënk ci liggéey Serigne Touba yi te loolu bu fekkoon kër gu ne borom kër gu ne moo war a def ci njaboot dana jafe lool waaw te ab ànd ak mbooloo moo war a mbooloo mi nag mbooloo mu bëri njariñ waaw dama dégg si kàddu jëwriñ ji doon soññee léegi mu ne buñ fi dajee di naan kafe rek man ma naan dajee fi am yéene dajee fi rek toog naan kafe leen si waaw te Serigne Touba tax ndax ñeneen ñi tamit buñ dajee ñeneen ñi jëm exemple mooy ñu def ci saa yi te organiser ko ba mu normal ba mu baax ba mu nuru lu jëm ba boo fa demee da nga di xees bu mat sëkk boo fa demee tamit buñ weesu duñ ko def rek bu dee dañuy bëgg fóot dañuy waxtaan buñ duggee ci terrain bi fóot ko heure bu jotee ñu tas loolu rek lañ fay def loolu lañ organiser waaw ñoom tamit comme bu ko organiser ngir daje fi jàng xasida yi Serigne Touba yi ci waxtu bi soññante ñaan di ñibbi naan kafe lu ko ëpp yoon am day la sëkk waaw waaye nag Serigne ëpp na loolu kon jikko yi ak worma yi ak mbaax gi ak sax gi dàq ci liggéey bi loolu la mbokk taalibe bi di bëgg mu nekk ci ñëpp waaye da koy bëgg di ko wax rek waaye sëriñ bi moo koy def waaye ñii ngeen def noonu rek foo leen toll di soññee ak di dàgg rek ndax soññee du doy te yoon wi fu mu àgg soññee ko fa àgg ndax nit ñi dañuy fàtte te fàttali dafa am solo si Abdoulaye am na ki daan ko wax kon ñu ngi sant bu baax seeni itte ak seeni jëf daa ko ni bépp kuy xam na ci ak njub rek ci ngeen nekk ci ak taali bi rek ci ngeen sax di bëgg di liggéey Serigne Touba boobu ba tey suñu bëgg di teggee ko ci yéen ñii rek ngeen koy defee foo leen toll ay at a ngi nii liggéey bi di am boobu ba tey am na ñu fi nekkoon jigéen fi ay ndaw nekkaat ci te boobu ba tey foo leen dajee rek jàng xasida Serigne Touba yi waxtaanee Serigne Touba bu julli jotee ngeen julli ñaanalante dem ñibbi amul kenn koy def lu ëpp loolu ci liggéey Serigne Touba bi jaral li ngeen ciy dolli nag muy di joxe seen addiya di taxaw nit ñi ci buñ amee ay jafe-jafe ak buñ amee bànneex lii ci jóge ba ci démb dem ngeen xel ko boole koog seeni alal ak seen temps soññante
wut oto dem te loolu am na jamono yoo xam ni kuy dem Xelkom bu la oto yi rawee oto yi kilifa yi joxe bu la rawee doo ko dem ngeen fexe ba wut seen i oto dajale seen i góor ak seen i jigéen wut seen i matériel wut seen i xéewal ak di liggéeyal sëriñ bi li ngeen fa lekk yéen a ko fa yóbbu li ngeen fa naan yéen a ko fa yóbbu ba liggéey ba jeex ngeen wàññeeku waat loolu doy na sëkk nit doon bëgg di liggéey Sëriñ Tuubaa ba am foofu doy na sëkk waaye yemu leen ci ndax Sëriñ Tuubaa ëpp na loolu kon nag ñu ñëpp dañoo am yéene rek fu mu toll ba gis ak mbaax ci wàllu daayira bi ak yokkute mu weesu fi soxna yi ci nekk daal di nekk ñu baax ci bu nekkee ci daayira bi ak bu mu génnee góor yàlla yi nekk ay exemplaire bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal bu nekkee ci liggéey bi ak bu mu génnee xëy na loolu yéen ngi bëgg rek waaye kii def mooy Sëriñ Tuubaa te bëtam dugul ci benn yoon kon yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole dimbali ñu ñëpp waaw kon ñëpp sant nañ bu baax a baax daayira ñu daayira bu sell daayira bu am njariñ daayira bu yàgg la bu rafet ab doxalin loolu ñëpp xam na kenn déggu leen ci dara ci coow ak ci wax organisé wu ngeen lool ndax li ngeen di def ak mu jot saa bu ñëwee di ngeen ko def ni ngeen ko war a defee lu ca baax fa mu yam fa ngeen ñëw te loolu rek moo am te loolu rek moo am njariñ sëriñ bi nag kenn mënu koo nax kenn mënut a am ab liggéey te amoo ko sëriñ bi dañ koy bëgg di ko liggéeyee loolu nag mooy li ngeen def bëgg gi moo war a tënku liggéey gi mooy lii kon képp ku dëkk ci koñ bi laay wax soxna yi ak góor yàlla yi bu leen yam ci bis bii rek ngeen woote ci daa tuuti na ñëpp ñëw ku yor li gën danga koy wane kon nag boo leen woowee waa koñ ku ciy soxna bokk ci rek seen jarbaat la wala muy seen tànk ku ciy góor bokk ci rek seen jarbaat la wala muy seen tànk wala muy seen nopp te ku yor lu baax ba xam lu baax àgg ci xol ci yëpp ci booy wootee da ngay ku ñàkk fay da ngay dal na xeebal li ngay def dem ca wér waaye noonu la lu baax na buñ ko xeebee rek xamuñu suñu bopp fii ngeen nekk wér lool ngeen di dem fee wér lool ñu wéttali ko fi lu baax ak yàlla ndax àdduna moo tëre woon noonu booy xool exemplaire ci leneen sax da ngay dem ba li ngay wax du bëri njëriñ waaye liggéey da am njëriñ liggéey bi am na njëriñ bu kenn moom bokkoon ci daayira bi tey jii ci woote bi ngeen woote jar na woote bu raw te yaakaar naa ne am nañu tënk ci liggéey bi tey jii ñu bari am na tamit ñu ci yëg lu bari kilifa yi ngeen dajale tamit ñëw toog fi seen doxalin bu rafetul woon dañuy yónnee rek waa duñ fi toog kon yàlla xeeb liggéey bii te xeewal leen ko te doole ko ndax xam na ni liggéey na ko mu gën a jëm kanam yàlla boole dimbali ñu ngi tudd bu baax di jégalu di sant xale yi nga xam ni tamit ñun ay xale sax dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa kuy liggéey Sëriñ Tuubaa du doo xale ñoom seen baara ñu àndal ñoom Baye Cheikh démb ba tey laa wax démb ak Pape Moussa ñoom noo ko jàng loolu tëbawuñu soxna yi tamit waaw ñoom ñëpp wax dëgg yàlla taxawal nañ liggéey bi sonn nañ ci def nañ ci ay idée seen kilifa yi kenn ko ci nekk dangaa nekkoon ci bis bu heure jot nga ñëw bi ñëwee xam nañ ni bu accès ci barab bi lii bëgg mel ko dana wax ne loolu nag li ko def mooy xam bu ngeen fi bàyyi rek te loolu mooy ak taalibe loolu mooy yoon kon yal na leen yàlla gën a doole kàttanal ba ngeen yàgg toog fi yow mi toog ci suuf ndax ñoom loolu rek lañ bëgg di leen déglu di ànd ak yéen ci liggéey bi fii ay ndaw foor na ko yëkkati kàddu yu soññe yi yëkkati kàddu yu njàngale yi yëkkati kàddu yu lépp kilifa yi toog ci suuf loolu moo waral te loolu lañ bëgg xëy na bu déwénee sax bu ñu ko defee noonu rek lay demee yal nañ yàlla boole kàttanal wax li ñuy tudd wax di jégalu ci kàddu